أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV ala kulli haal. xanaa rek ma fàttali ñuy doog a ñëw ci canal bi dañ fi faral di fi joxe ay leçon lu jëm ci lugatul arabiya mooy langue arabe. bu fekkente ne langue arabe yi tël na la kon jàppal ne canal bi sa canal la, dañ ko fiy jàngale ba mu leer nañ. kon na nga dooleel canal bi noo ko dooleelee nag yomb na nga abonné wu nga activé cloche notification bi te nga partage vidéo yi te nga aimé bu baax a baax vidéo yi tamit, loolu dina dooleel bu baax a baax canal bi. te nag ñu indil leen ay waxtaan wala nga ne ay jumla, ay phrase la leen indil tey incha allah rabbi ñu fas yéene ko partage ak yéen. kon na ngeen aimé bu baax a baax vidéo yi, loolu dina dooleel bu baax a baax canal bi. léegi fii mu ne laa, boo ngeen xoolee fii commencement bi fii yëpp laa indi, fii yëpp laa nag boo ko déggee mooy négatif. boo bëggee dàq dara laa ngay indi si lugatul arabia. boo bëggee wax ne man bul toog, danga naan ko laa tajlis, laa tadhak, laa tasalni, laa taakul, laa tadrib, laa talab, laa taakul, laa tashrab. bu fekkente ne danga kaa bëgg wax ne bu mu def, waaw bul toog, bul foo, bul ree, bu ma laaj, bul dem, bul dóor, loolu laa nga indi foofu nga dugal ko si fi'lu bi. loolu moom lañ njëkkee incha allah rek buñ si noppee ñu teg si. bu ngeen xoolee fi tamit haadihi al madrasa kal masjid, gis nga, ka zamilihi, kal maa, ka saati, gis nga. boo xoolee foofu tamit kaafu tashbih lañ indi foofu. tashbih mooy booy nurale. boo bëggoon nurale dara nga ne téere bi daa nuroog sa bos, wala téere bi daa nuroog téere bële, loolu kaafu tashbih. am na kaaf bu ñuy wax tashbih, moom ngay dugal foofu incha allah rabbi. dinañ ko dinañ si ñëw incha allah rabbi si biir kii bi si biir darsu bi. kon na ngeen ñu topp bu baax a baax. léegi ñu commencé. mu ne fii laa talab fi shaari, laa talab fi shaari, laa talab fi shaari. laa talab mooy bul foo, bul jouer, fi shaari si mbedd mi, bul foo si mbedd mi. laa talab bul foo, yow mi may waxal bul foo, fi shaari si mbedd mi. gis nga, boo bëggee wax nit ki bul foo si mbedd mi danga naan ko laa talab fi shaari, laa talab fi shaari, bul foo si mbedd mi. laa talab bul foo, fi shaari si mbedd mi. gis nga, xam nga boo dindi woon laa bi kese nga ne talabu fi shaari, kon danga day nekk talabu yaa ngi foo fi shaari si mbedd mi. mais nag boo ko bëggee tere laa ngay dugal foofu nga ne ko laa talab bul foo fi shaari si mbedd mi. gis nga, laa talab laa ngay indi foofu. fii tamit mu ne la laa tajlis fi tariq, laa tajlis fi tariq. laa tajlis mooy bul toog, fi tariq si yoon bi, bul toog si yoon mooy laa tajlis bul toog, fi tariq si yoon bi. boo xoolee fii tamit laa dugg na si fi'lu bi, waaw dugg na si fi'lul mudaari bi. laa tajlis bul toog, fi tariq si yoon bi, laa tajlis fi tariq bul toog si yoon bi. fii tamit noonu la. mu ne la laa tadxak fi lfasl, laa tadxak fi lfasli. laa tadxak mooy bul reetaan, fi lfasli si biir classe bi, bul reetaan si biir classe bi. laa tadxak bul reetaan, fi lfasli si biir classe bi. laa tadxak fi lfasli bul reetaan si biir classe bi. laa tadxak fil fasli bul reetaan si biir classe bi. fii tamit mu ne la laa tasalni haza sual,
laa tasalni haadha suaal laa tasalni mooy bul ma laaj haadha suaal laaj bi question bi moo ko laaj laa tasalni haadha suaal laa tasalni bul ma laaj haadha suaal question bi wala laaj bi bul ma ko laaj mooy laa tasalni haadha suaal bul ma laaj laaj bi wala bul ma laaj question bi mooy laa tasalni haadha suaal fii tamit mu ne la laa taakul fi shaari laa taakul fi shaari laa taakul bul lekk fi shaari si mbedd mi bul dox di lekk si biir si mbedd mi waaw bul dox si mbedd di si lekk mooy laa taakul bul lekk fi shaari si mbedd laa taakul bul lekk fi shaari si mbedd gis nga boo xoolee ba léegi laa dugg na si fii tamit mu ne la laa tadrib zamilaka laa tadrib zamilaka laa tadrib bul dóor zamilaka sa xarit bi sa àndandoo bi bul dóor sa àndandoo laa tadrib bul dóor zamilaka sa àndandoo gis nga boo xoolee fii yëpp jumle yi yëpp boo xoolee laa am laa desee dugg laa moo jiitu fi'lu bi laa talab mooy bul foo laa tajlis bul toog fi tariqi si yoon bi laa tadhak bul reetaan fil fasli si biir classe bi laa tasalni bul ma laaj haada sual question bi laa taakul bul lekk fi shaari si mbedd mi laa tadrib bul dóor zamilaka sa àndandoo bi boo xoolee fii yëpp fi'lu yëpp doo xoolee fii laa desi dugg moom la ñuy wax laa nafyu léegi nag ñaareelu pàcc bi fii ak kaafu tashbih la ñuy indi mu ne la haadihi almadrasatu kal masjid haadihi almadrasatu kal masjid gis nga kal masjid mu ne la haadihi almadrasatu mooy école bi kal masjid dafa nuroog jàkk kal masjid comme jàkk gis nga kal masjid comme jàkk haadihi almadrasatu mooy école bi kal masjid comme jàkk dafa nuroog jàkk boo xoolee kon kaafu tashbih kaaf bi moom la ñuy wax kaafu tashbih mooy kaafu nuróole boo bëggee nuróole dara kaafu tashbih ngay dugal foofu nga ne ko haadihi almadrasatu mooy école bi kal masjid comme jàkk fii tamit noonu la mu ne la xaamidun kaslaan ka zamilihi xaamidun mooy ku ñu wax xaamid kaslaanun mooy dafa tayal xaamid dafa tayal waaye moom nag ka zamilihi dafa nuroog àndandoo bi xaritam bi lay nuroog gis nga ka zamilihi fii tamit dugal nga fi kaafu tashbih nga ne ka zamilihi dafa tayal ba nuroog àndandoom xaamidun ku ñuy wax xaamid kaslaanun mooy dafa tayal kaslaanun dafa tayal ka zamilihi ba nuroog àndandoom bi xaamidun kaslaanun ka zamilihi xaamidun dafa tayal mu ngi mel ni xaritam bi fii tamit noonu la mu ne la haadihi alqahwatu kalmaa haadihi alqahwatu kalmaa mu ne haadihi alqahwatu mooy kafe bi kalmaa dafa nuroog ndox gis nga fii nuróole nga kafe gi ak ndox moo tax nga ne haadihi alqahwatu kalmaa mooy kafe bi dafa nuroog ndox haadihi alqahwatu mooy kafe bi kalmaa dafa nuroog ndox fii tamit noonu la mu ne la saati ka saatika saati ka saatika saati mooy sama montre bi saati sama montre bi ka saatika gis nga dafa nuroog sa montre gis nga fii tamit dugal nga fi kaafu tashbih saati sama montre bi ka saatika dafa nuroog sa montre kaafu tashbih nga dugal foofu kaaf boobu la ñuy wax kaafu tashbih mooy nuroog li saati ka saatika sama montre bi dafa nuroog sa montre waaw fii tamit noonu fii tamit ay fi'lu la gis nga boo nee zahabtu
إلى السوق أمس ذهبت إلى السوق أمس zahabtu mooy dem naa gis nga zahabtu mooy dem naa déjà verbe passé la zahabtu dem naa mooy fi'lul maadi zahabtu dem naa ila suuqi marché ba amsi démb gis nga boo demee démb marché bi da nga naan zahabtu ila suuqi amsi dem naa démb marché ba zahabtu ila suuqi amsi zahabtu ila suuqi amsi dem naa marché ba démb kon zahabtu ngay wax zahabtu ila suuqi amsi léegi nag bu fekkente ni nag da nga see dugal boo ko def fi'lul mudaari mooy verbe présent da nga naan azhabu gis nga azhabu ila suuqi kulla yawm azhabu ila suuqi kulla yawmin azhabu mooy maa ngi dem damay dem azhabu damay dem ila suuqi marché ba kulla yawmin chaque jour azhabu ila suuqi kulla yawmin chaque jour damay dem marché ba azhabu damay dem ila suuqi marché ba kulla yawmin bés bu nekk gis nga boo xoolee du nekkul benn fii da nga ne zahabtu dem naa fii da nga ne azhabu damay dem xam nga du benn bii fi'lul maadi la bii fi'lul mudaari la léegi nag boo buggee wax mooy li ñu wax futur foofu fi'lu bi siin nga si dugal da nga naan sa gis nga sa azhabu ila suuqi gadan sa azhabu ila suuqi gadan sa azhabu mooy dinaa dem gis nga sa azhabu dinaa dem def nga ko futur nga ne sa azhabu dinaa dem ila suuqi marché ba gadan suba sa azhabu ila suuqi gadan dinaa dem marché ba suba foofu siin ngay dugal foofu si fi'lul mudaari bi nga ne sa azhabu sa adribu sa akulu sa ashrabu sa azhabu foofu futur lay nekk sa azhabu mooy dinaa dem ila suuqi marché ba gadan suba mais ne fekkente ne nee nga zahabtu loolu fi'lul maadi la mooy verbe passé zahabtu mooy dem naa boo ne azhabu boo si dugalee hamza nga ne azhabu mooy fi'lul mudaari mooy verbe présent azhabu mooy damay dem mais boo ko buggee def futur da nga naan da nga si dugal siin nga ne sa azhabu mooy dinaa dem ila suuqi marché ba gadan suba ngeen bàyyi si xel fii tamit boo si dugalee maa nafyu mooy bu ñu doon wax fële nga ne maa zahabtu ila suuqi amsi maa zahabtu ila suuqi amsi maa zahabtu mooy demuma gis nga mooy demuma ila suuqi marché ba amsi démb bu fekkente ne wax jëf yi dafa weesu nga bëgg kaa dàq maa ngay dugal foofu nga dugal ko sa fi'lul maadi bi nga ne maa zahabtu demuma ila suuqi marché ba amsi démb maa zahabtu ila suuqi amsi maa zahabtu demuma ila suuqi marché ba amsi démb léegi nag bu fekkente ne verbe présent nga bëgg see dugal nafyu da nga naan laa nga si dugal nga naan laa azhabu ila suuqi kulla yawmin laa azhabu mooy duma dem gis nga laa azhab boo xoolee fii azhabu mooy damay dem mais boo ko bëggee def nafyu nga bëgg kaa dàq nga ne demuma laa ngay dugal nga ne laa nga si dugal nga ne laa azhabu mooy duma dem ila suuqi marché ba kulla yawmin bés bu nekk laa azhabu ila suuqi kulla yawmin laa azhabu mooy duma dem ila suuqi marché ba kulla yawmin bés bu nekk léegi nag fekkente ne futur la mooy xam nga fii da nga ne sa azhabu ila suuqi gadan sa azhabu ila suuqi gadan mooy dinaa dem léegi nag boo bëggee wax ne duma dem suba duma dem lan nga siy dugal nga ne lan azhaba ila suuqi gadan lan azhaba mooy duma demi ila suuqi marché ba gadan suba gis nga lan azhaba duma dem ila suuqi marché ba gadan suba gis nga kon ngeen bàyyi si xel bu baax a baax fi'lul bu nekkee fi'lul maadi mooy verbe passé boo ko buggee dàq da nga naan maa nga si dugal zahabtu mooy dem naa boo buggee wax ne demuma maa nga si dugal nga ne maa zahabtu azhabu mooy maa ngi dem mooy verbe présent mooy fi'lul mudaari azhabu mooy maa ngi dem léegi boo buggee wax ne nag duma dem foofu laa nga si dugal nga ne laa azhabu gis nga laa azhabu ila suuqi duma dem léegi nag bu fekkente ne fi'lu bi futur la nga ne sa azhabu mooy dinaa dem ila suuqi marché ba gadan suba dinaa dem léegi boo ko bëggee dàq nga ne duma dem suba lan nga si dugal xarfu lan nga si dugal nga ne lan azhaba ila suuqi gadan suba duma dem marché kon lii lañ leen indiloon tey fii lañ ko yemalee tey incha allah rek bu ñëwaatee ñu indil leen leneen haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu